waaw ñu ñëwoon rek di ut ay témoignages yoo xam ni ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Dof. oui Dof la moom mun naa wax lu ñu boole moom dafa sax rëy waaw lu bon gaa kenn du ko fàttaliku ba koy wax mais man dama nekkoon si nattu yi metti waaw di dund tamit loo xam ne dund bu bon dund million naa doon dund di dund lu tar nag barki alxuraanu yàlla si ni borom ba tax na sax bugguma sax di man mosuma feeñ télé ndax bugguma sax ay tiktok ak yooyu nekkuma si sax man daa am na may bàyyi xel dama am ay rakk mais damaa toll si ay guddi yu metti am ay recherche yu metti fii nii si police Guèye waaye bu doon wax léegi nii moom xam na si dara ak ñeneen ñoo bokk koñ mooy dund lu tar booy yu ma doon àndal ñëpp ñu jàpp leen man seul ma des fi comprendre nga mu ñëw ba si moom jour boobu noonu ndeysaan néegam fii naa fanaan barke alxuraanu yàlla seen borom néegam fii naa fanaan bu ma ñëwee expliqué sama problème mu ma noonu mais tëddal fii ma ko noonu man kay mënu ma fee fanaan ma koy àll ko maa bëgg nga dimbali ma rek te yàlla tax nga aar ma ba waaw kenn du mun si man dara policier yu may wër sax du mun si man dara moo loolu du problème tëddal mu tëdd ba suba fii naa tëdd la xëy suba mu génnee fi ay ndombaak yëpp sang ma fii ma mu set jox ma ne ma demal lu ma lay wax benn mooy bul tiit bul ragal comprendre nga te def bu mu si munti doon ñee moom gaa jàpp nañ leen ba pare mënuma si ñoom dara mais yow si yow moo mën si yow dara boo ma dégloo ak dégg samay wax di nga mucc nga ne boo mënee génnal nga dem si naa génnee toog si àll bi lu mat 1 an boobu maanaam 1 an ay 9 mois maa ngi koy toog Fuuta si tàngaay ba ma jékki-jékki woo ko téléphone nee ko ma ne Dof yàgg naa fii torop nag lu bëri xaw na sama ginnaaw sama gàlle mais gisuma nag lu dul ñëw mun ma bu la neexee rek nga ñëw mais man bu ma sañoon nga toog fa ba si kanam comprendre nga ma ko Dof te nga isaani man fii mënatuma fee toog waa baal ma jéngu rek ñëw mun ma kon baax na ma jóge Fuuta ñëw daanaka une semaine naa fi am fii une semaine yoo xam ne ba ma fi ñëwee tag lu ma waxoon lépp am wallaahi ajim une semaine nan ma jàppee koñu waaw daanaka koñu booy bi nan ma jàppee tamit damaa xam ne tamit sant yàlla nag bu baax nag waaw ndax loolu ba ma dalee tamit damaa gën a indiwaat moo gën xam nga dara gënul metti fi nga. moom li ma neex si moom buy wax danaan la incha allah bu soobee yàlla man loolu rek moo ma neex si moom tey ji am na ñoo xam ne ñi ngi wax te dañuy wax naan bu neexee yàlla ak bu naqaree yàlla te bu yàlla suñu borom moom kenn mun kaa def lu ko naqari mais man li ma neex si moom danaan la li ma lay liggéey bu neexee yàlla incha allah si kàttanu borom bi dina àntu man loolu ma neex si moom ba tax na noonu mënu maa wax si moom lu bari loolu daal mën na. Alioune de sama grand frère bu baax la yaayam presque sama yaay la mën naa ne depuis ba ñuy nekk xale ba tey ñun ak ñoom moo ñu yar te vraiment nit ku baax la nit koo xam ne amul benn problème bëgg na nit te aussi xam-xam bi ko yàlla dénk moom mu ngi ciy dimbali jaamu yàlla yi vraiment ku ci am jaaxle moom boo ñëwee fii moom vraiment mu fajal la ko dañ koy ñaan yàlla xam-xam bi gën a yokk te yàlla defa ko jàmm defa ko sutur. ndax dalaa ñëw suñ kër sama benn doom mag bu góor amoon na méttitu biir moom la ñu woo moom moo ko dindi affaire boobu noonu dafa nduróo comme jaan nit ñi di ko gis mu di daaw affaire bi dafa mel ne comme ay jaani ndaw si biir bi la ko génnee dakaa wàccu. yow sa mag bu jigéen nga wax de. sama mag bu jigéen doomam moom moo ko faj te xale bu ndaw la affaire bi si biir dakaa wàccu mu doon ay jaani ndaw yii nii nit ñi di ko gis di daw mu jël ko def ko si benn pot def si ndox aj ko si kaw pee bi mun leen lii luñ ko def la te xale bu ndaw la. léegi sa doomu mag boobu mu faj moom anamul. kooku isaan yi nii mi ngi daara di jàng léegi mi ngi dox soxlaa mi ngi def lépp loolu mosu ko jàmbati. jàmbaar ñu ngi lay ziar tur bi naka la. ay ziar fi sa càddu wàllu mbër. mbër nga. waaw. moom xanaa moom Dof moom mbër yi rek lay jàppale mun mu demee noonu wala waaw loo ñuy wax ci Dof. Dof man de ba ma xamante moom yàggul quoi parce que sama premier combat la xamante moom fan yii la paase sax mais mi ngi mel ni man ma xamante ne ay at. loolu dara gënu kaa metti. kon xam naa ne dañ ne fàttaliku jaar-jaar day tax maa ngi gis ne yaa ngi waaw sa diggante Dof daal xam naa ne sa wóllëre la ndax jaar-jaar bi mu la génnee def ci yow loo xamante ne maanaam gis nga ci changement boo xamante ni yow sa bopp yow yaa ko wax kon nag lan ngay ñaaxaat ki nga xamante ne mooy sa diggante ak Dof lan nga koy wax. sama diggante Dof moom man di koy sant di koy gërëm ndax xam nga li tax loolu
heure bu ñu toogee waxu banditisme na may wax nekkul luy wëy loo si munti am si gàllaaj tamit nekkul luy wëy di nga si dee bu ñaaw wala koso bu dul jeex baal li ngay bàyyi te terew xolam ba ma jugee koso ba tey man moom naa am si aaraare si sangu si lépp te ba ma dalee sang ba tey maa ngi siy gis résultat nekkatuma si dara loo xam ni a cam nga siy dégg. am na yu ma ci gis moom vraiment yoo xam ne moom maa teg sama bët moom muy faj ay nit te ñu mu faj aussi tamit dañuy andi ñeneen vraiment waaw yàlla moom côté boobu dimbali na ko ci moom. kon sa kàddu gu mujj. ma koy remercier rek yàlla na yàlla gën a yokk xam-xam bi te yàlla defal ko jàmm bàyyi ak soxna si te aussi tamit am na jabar ju baax moom dof moom dañ koy ñaanal rek kenn mënul wax ci moom war vraiment dëgg fa yàlla man moom sama grand frère bu baax la ku ma bëgg la waaw te sama nit la waaw. waa mbokku téléspectateur yu Somo TV dellu si waat nañ ginnaaw bi ñu demee régie ba ñëw xam naa ne bi ñu demee régie ba ñëw li ma fa jëlee moom wax dëgg yàlla am na si yu bari yu ma doon laam-laamee waaye bi ma duggee régie ak témoignage yi ma dégg foofu ci ñoo xam ni am na fu dof jaar ak ñoom man foofu yaakaar naa ne la ma doon laam-laamee lu bari xaw na indiwaat sama xel waa dof léegi nag ginnaaw bi ñu demee régie bi dellu si waat ci wàllu rab ndax yow da ngay faj ay rab ku rab jàpp parce que léegi jamono ji da ngay gis ñoo xamante ne maanaam dañuy toll si néegu sëy ay xale jigéen yoo xam dañuy taaru lool rafet lool waaye ku ñëw rek ba ñu yaakaar ne kii alxayri dina jib kooko dem semaine ba ca topp nga gisaat keneen ñu ne dafa am rab loolu ndax yow dof da ngay faj loolu. loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu. ñëwal. ñu bari dañuy jaawale rabu cosaan ak faru rab ak feebar. maanaam ñett yu bokkul la. waaw. ñëwal ma foofu. ñii dañuy am rabu cosaan seen kër yi dañuy am ay xamb seen cosaani maam duñ ko topp ba rab bi téye leen ngir ñu mën a dellu si pour ñu defal leen li ñu bëgg ñoom duñ topp seen cosaan duñ ca dem ba mu lor leen fu nekk nag ñu dem fa di faju naan sama rab bi am ñu ñeme yàlla nag nga dem ñu naan la waay sa faru rab bi moo lay def nangam ak nangam fekk loolu nekkul kooku dafa amee rabu cosaan mooy ñi ñuy ndëppal ñi lébu yi di def. boo demee Tëngéej Bargny Wakaam Ngor Yoof ñooñu. Sénégal amul ndëppkat bu ma xamul. yow mi man mi demal ba biir Géraw am na kuñ fay wax mareetu ñing boo ko laajee mu wax la wala nga dem ba HLM Baye Gaynde nga laajte Léemu Saw dina la wax wala nga dem ba Tëngéej Papa Laay Njaay boo ko xamul dégg nga turam nga dem nga laaj ko ak Ablaye Diallo mi ngi Bargny rab bu nekk dem naa këram de yow mi ku ci nekk dem naa sa cosaan gëstu naa xam naa wala nga dem ba Yoof ay turu maam njare yi ngay dégg yëpp dama fay dem ñu ci bari xam nañ ma ay ñoom Baye Soleil ñoom Séni Njoora ñi nga Yoof ay ñoom yayaakan ñoom ñëpp xam nañ ma dugal biir Ngor nga laajte kuy dof ñu wax la kuy dof. maanaam kon foofu man su ma la déggee mooy koo xam ni rab da koo jàpp. waaw di ko yàqal. waaw bu lu mu yaakaar mu tas bu waree am borom kër ñu ne waaja dem na keneen ñëw na bu ñëwee fii ci dof day dindi loolu ba mu jeex. bu dee rabu cosaan la man la dellu si sa cosaan wax la fi nga bokk. waaw bu dee rab bu lay topp di la sonal la man la lii rab bu lay topp di la sonal la te fajum faru rab dafa méttiwul. méttiwul déedéet su ma waxoon secret bi tey Sénégal gépp jóg ni dañuy faj. xam nga rabu cosaan ku bokkul si sa cosaan toog ci xilaafa gi yor xamb yi munu laa faj wala rab wax la ki lay faj ci kim lay yebal waaye bu dee faru rab faj ko daa méttiwul si ñetti fan ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam ak yërmande dem nga tàqale koog moom. donc ñetti fan nga ma wax de fii mooy amul nëpp nëppal de.
ñetti fan laa la wax man li may wax du ma ci dellu ginnaaw. ah Dof mbokki téléspectateur Summa TV man de tey waarooti na li ma jot a gis fii ah ak lii ma Dof di wax nii ah kon nag day man xamatuma sax lu may wax fi mu toll nii damaa jaxasoo moom wax dëgg yàlla. man li tax dara mënumaa yéem ci àdduna su may maam moo tax dara mënumaa jaaxal ci àdduna su may maam man. waaw ñëwal ma foofu tuuti yow si say maam ak sa cosaan ak Dof ban xeet la bokk loolu danaa ko soxla loolu ak tel mbokk. gis nga bu dee wàllum jalang dama ko gëstu si sumay mbokk bambara yi ba tey ma yor ci li ma yor. kon yow bambara nga wala. pur et dur 100% boole ci waalo jur ma nag. kooku mbokk Summa TV. suma yaay di waa waalo mooy sëtu Iba Bootu Gay ak Faa Wade Wele ak Maam Cheikh Gay ak El Hadj Mbaye Wade moo ca Rosso Mauritanie fa lañ ko denc. ñooñu moom boo ko laajee Summa TV dina leen war a xam. El Hadj Mbaye Wade moo nekkoon mu xaddamu Maam El Hadj Malick li ko dalee njaw njànge xuma gaay de bokkal mbilóor ba biir Dagana dama faa bokk kenn mënu ma faa génne suma maam titre foncier la fa am naa suma maam bu ñuy wax Panter Gay mi ngi waalo biir njànge kooku boo ko woon téléphone mu wax la sa tur wax la sa sant wax la kii sa ndey wax la kii sa baay te mi ngi biir këram toog suma maam la mi ngi dund ba léegi te yàlla na ko suñu borom gën a yokkal ay fanam may ko wér gu yaram. kon Dof man su ma la déggee mooy xam-xam bi yow da nga ko doon ci say maam wala. waaw famille boo gis dina am ku yàlla nattoo mu fas yéene yor mbir yi booy soog a door nag ñii dañuy nangu ñii du nangu waaye buñ demee ba gis li ñu war a gis dañuy nangu par force kenn du gis ñuul naan weex la de. mbokk téléspectateur Summa TV man de tey moom man li ma jot mais man li ma sànq dem ci biir li taxoon ma ne nañu génn ci biti defee fi émission bi ndax dafa am loo xam ne ma ko gis ci biir bi ñu duggee mu génn ci biir bagage yi mel ni yeew a génn foofu def nii man boobu laa génnee place boobu man. jarul laam-laamee yeew la kooku suma tuur la. waaw loolu moom mbaa wóor na du def doomu aadama dara. léegi yeew boobu anam moom mi ngi fii sa wet. Dof looy wax ni sama wet fii man yow Dof déet Dof defal ndànk bul génne kii nga doon laajte. Dof waaye Dof lii noo ko mënee yow it kii du la def dara bul yàq émission bi Dof kii du la def déet dara waaye bul yàq émission bi kii waaw akbar kii du defe dara Summa TV de moo may yóbbu fu ne la ilaha illa kii amul lu muy def doomu aadama. waaw Dof dugalaat ko ndax ñu mën a wéyal émission bi bopp Basi du def dara wóorul ne nañ dina màtteeg du màttee bu dugal sa loxo man de loolu lañ ma jàngaloon loolu la ma sama maam jàngaloon de Basi la ilaha illallah waa moom Dof waaw lii dama daan gis ci arène bi waaw am na mbër moo daan yor wala yow yaa ko doon jox yow bi wala bokkul ak bii dugal ñu continuer ñun suñu liggéey waaw dugal ko waaw kii du la def dara waaw déet Dof lii wóorul dina màtteeg du màtte nga génne ko fii man yow Dof yow man dama naroon daw génn caméra yi de bu doon lu lay lor tey jii nii du ma ko teg sa wet maanaam bu nekkee sa wet daal yow moom jàmm ak salaam. waaw léegi man lii sax tax na ma ñëwaat ci benn question boo xamante ne ci wàllu li nga xamante ne mooy làmb Dof da ngay yëngu ci wàllu làmb di ngemb ay mbër wala bu baax yow mii yaa ngi ngemb ay mbër ñuy daan di am ndam bu baax a baax Dof làmb jafe na de du ma ni maa mën de ah du ma ni maa mën ñëpp waaye suma mbër jafe naa daan ci làmb yow mii
am naa ci ay mbër yoo xamante ne tey buñ jëloon seen avance di ko jox ay mbër dañ koy delloo. te yow dof mi yow yaa leen di ñaanal yaa leen yor. ci kattanu suñu borom ak mbaaxam ak yërmandeem am na ci ay mbër yoo xam bu ñu ma seetaanoon tey wala ma waxoon leen tey ni leen kat yéen da ngeen maa bett sax ñëw ñooñu buñ ko yëgoon tey nga gisee ñu fees fi dellu parce que yàlla mooy maye doomu aadama mënut a maye te man li ma yor sàcc ma ko fenu ma ko foru ma ko dama ko doon boole ci dem jàngi ci tarbiyu te kii ma tegul suma tànk bi fii Sénégal fii bariwul de bu dee ba zone waalo bi amul fu ma xamul su ma taxawoon di la ko nettali sax ba dooni kii chauffeur la ba zone Kolda Ziguinchor ba biir Guinée Bissau. waaw dof man foofu bu ñu génnee ci wàllu làmb xam naa ne buñ ko toppee émission bi foofu day jeexal émission bi yëpp mais ci wàllu bayre maanaam ci di jaay wala nga bëgg a tukki di lijjanti ay këyit mu jafe loolu ndax yow dof da nga ciy yëngu. wàllum këyit boo ñëwee fi ma liggéey li may liggéey ba pare jox la li ma lay jox sarax laa lay génne loolu ni la xippil say bot xool yow yaa may woowaat téléphone ñi nekk bitim réew di ma seetaan ñi nekk bitim réew laa wax ne di ma seetaan. ñu ngi lay seetaan ndax Sama TV moom mu ngi fépp. ma ne la boo leen woowoon téléphone tey ñun la gannaaw yàlla ak yonent bi laa lay wax ni dof moo tax ñu tukki. waaw bari na ci de. dof fii mooy amul nëpp-nëppal de. man li may wax nëbbuma ko amul nëpp-nëppal man am na ci gaal yoo xam meles laa leen doon jox fii laa koy waxee lépp leer de. man maa daan defar meles man Senghor jox leen ko ñu takk ko ci conu gaal yi ba biir Espagne duñu gis lu leen wax wala lu leen xuri te dañuy yegg si jàmm ak salaam. yow mii man. dof loolu yéeme na de. am na borom gaal yi may seetaan xam nañ ci dara xam nañ koy dof bi. léegi ci wàllu bayre njaay. bayre mën naa ko maye nii ci émission bi nit ñëpp jëriñu ci. maye. waaw waaye bayre daa bëri façon. ñëwul ma am na ci bayre yoo xam bu ko nit ki yoree fu mu romb nit ñi coow ko ni nga mel ni suukar bu tuuru fii tey weñ yëpp di ko biiw noonu la mel. am na ci bayre boo xam ne boo ko yoree ci sa wàllum liggéey rek lay dox am na ci bayre boo xam ne boo ko yoree si jigéen rek lay dox am na ci bayre boo xam ne boo ko joxee jigéen ci góor rek lay dox bayre daa bëri façon Sénégal ñi ngi naan bayre waaw bayre daa bëri façon bayre bukki sax am na xam nga bukki fu mu jaar ñu ne bukkee ngi suukar fu mu tuuru weñ ñi biiw ko gaynde fu mu jaar ñëpp daw. waaw mais dafa ndànk dof foofu tuuti ci wàllu bayre boobu ngay wax da ngay gis jamono ji ñu toll nii koo xam ne làmmiñ da koo topp fu mu tourné moom la ñuy tudd nga jékki-jékki mu doon xale bu ndaw nekk ci fleur d'âge am di toj jamono jékki-jékki ñu ne feebar na ngal wax ñu ne dee na. waaw xam nga tey loolu yooyu bayre da koy def de. dafa am ñoo xam ne dañuy wut bayre te duñ wut kaaraange. te bayre day ànd ak kaaraange. maanaam bayre dafay ànd ak kaaraange. waaw. kon yow sa bayre bi ngay wax bokkul ak bayre yi may dégg man. déedéet man doomu aadama bu ma defaral bayre teg naa ci kaaraange. parce que nit mënoo ko defal lii siiw bëtu doomu aadama yëpp di ko xool làmmiñ yëpp di ko tudd te wutoo lu ko aar moom zéro yam. garab boo koy tudd chaque jour. garab gi mi ngi meññ rafet na bu ko yàlla aarul garab gi da ngay xëy mu dee. xam nga kuñ naan rafet nga bis dina ñëw taar gi day jeex àdduna loolu la tëddee. waaw léegi ci wàllu njaay commerce yow da ngay yëngu ci bayre boobu wala. dama ciy yëngu. li ma lay wax nii man Sénégal ñoo may seetaan àdduna am na ci jaaykat yoo xam ne commerçant yu mag yoo xamante ne tey bu ñu déggee dof di wax ni dañuy kontaan.
parce que jëflante naa ak ñoom. waaw léegi dof foofu damay dox tuuti dof maanaam da ngay seet wala da ngay seet yëngal ay pétaaw wala ci suuf ngay seete wala ci ndox wala dof lan ci bala mu lay liggéey lan da lay seetal wala. man du ma seet yu petaaw man dof aka maamul petaaw lu ma la ci wax du dañ waaye du ma seet ci petaaw. ci lan ngay seet. man ci li ma fi sama maam bàyyi laay seete ñaar yi alxuraan ak ndox dof bi jàng na alxuraan de du ay jalang rek lay yor de. waaw mais dof man foofu dina ma jaaxal parce que ñaar yooyu dañ koy boole alxuraan ak jalang ak yooyu dañ leen di boole. kenn ku ci nekk soxla bi la tax a jóg boo yegsee ci dof bu dee alxuraan moo lay fajal say soxla ma fajee ko ci alxuraan bi bu dee wàllum xam-xam bu ñuul ma faj ko ci. Sénégal daf cee bari ñoo xamante tey boo yorul xam-xam bu ñuul ñu sànk la boo utiliser wul gàllaaj gu ñuul ñu sànk la looloo waral may defar yii. yii bëggoon naa nga ñëw ma si yii maanaam lan la yii ci ñuy jëflanteeg doomu aadama yi ci gàllaaj gu ñuul muy xeex gi bari trop nit ñi dima ko jàmbat nag ma defar gàllaaj muy sunguf ak reen mu ànd ak jatam parce que Senghor kenn du ko takk te àndut ak jat gàllaaj gu nekk ak jat ga muy àndal alxuraan rek a amul jat te jat bu doomu aadama di jat rek ci alxuraan la jógee. ah mbokk téléspectateur Somo TV ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo man daal tey moom liñ naan dof may dégg dof tey gis naa ne dof dëgg ci wàllu liggéey moo taxoon ñu naan dof baa ngi nii waa léegi dof man lenn rek laa bëgg laaj la ko muy question bu ma ñor dafa am ñoo xam dañuy nekk ba bitim réew mënu ñoo jote ji ñëw ba Sénégal di fi faju si am lu leen fay dal léeg-léeg ñu am problème mu këyit foofu léeg-léeg ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi te seeni mbokk sax duñu xam ne ñoom jël nañ leen dugal nañ leen ci kaso bi mbaa ñu am fa ay jafe-jafe ndax dañuy toll foofu jokkook yow daal seen aajo mën a faju wala loolu ndax dof mën na ko. man nit nekk na bitim réew ñu jàpp ko biir Italie Napoli musuma dem bitim réew de biir Italie Napoli la nekk mu am fa problème ak wàllum takk der yi jabaram moo ma woo téléphone wax ma ko ma ne ko anam dañ koo tëj mun ma mi ngi ci police bi ma ne ko santal yàlla waaw ñu waxtaan ba juboo ma dugg fi ma war a dugg defar li ma war a defar matul 1 heure de temps mu woo ma ni ma bàyyi nañ ko. 1 heure de temps mu génn. waaw mu woo ma ni ma bàyyi nañ ko mënuma yàlla moo mën moo xam. man de yéemu na. man bitim réew sax daa sori Ndakaaru fii ñu nekk bëri na ci ñoo xam ne tey jii maa leen génnee kaso ci kattanu suñu borom ak mbaaxam ak yërmandeem. waaw léegi dof ku bëgg a fekki dof fa mu ne mbaa nga bëgg a jokkoog dof nan ngay def. waaw dof bi de mi ngi dëkk Géejawaay notaire côté terminus 24 ak 64 bi boo ma bëggee woo nag sama numéro 77 la. 77. 910. 910. 97. 97. 30. 30. beneen bi nekk 78. 78. 210. 210. 49. 49. 17. 17. am na beneen numéro boo xamante ni heure boo ma woowee di nga jot sama soxna muy 77. 77. 77. waaw. boobu. 77 834. 834. 66. 66. 47. 47. kon numéro yaa ngi noonu di daw si réseau bi Somo TV di leen ko won noonu képp nga xamante ne bëgg ngaa jot dof ñetti numéro yooyu boo ko ci oo di nga ko jot wala nga bëgg a ñëw ba ci moom ñëwal Géejawaay ci adresse boobu mu joxe muy terminus bi nga xam ne mooy terminus 24 arrêt Dial Mbaye boo fa ñëwee boo wootee ah yaakaar naa ne di nga egsi si dof sa aajo faju kon dof say kàddu yu mujj ak li nga xamante ne moom ngay wax askan bi ak looy waajal dof. waaw man li may wax askan bi mooy képp ku jóg rek ba sol sa dàll ñëw ci dof sa soxla tax laa jóg
damay ñaan ci yàlla suñu borom moom mi dara tawul moom mi am lépp moom mi mën lépp xam lépp ci kattanam ak mbaaxam ak yërmandeem képp ku sol dàllam ñëw fii rek ngir sa aajo faju suñu borom dooleel ma aajoom faju maanaam foofu am na ñoo xam ne amuñu de maanaam xam nga xaalis bi nii am na ñoo xam ne dañuy feebar am loo xam ne bëgg nañ seen aajo faju mais lii moo leen di tere koom-koom bi maanaam dof maanaam day yëngu ci social di jàppale ku am ak ku amul wala. parce que loolu foog mu leer. faj naa nit ba mu wér te fayuma 1 franc Mali. ah waaw faj naa nit mu pare jox ma 2 fukk 100 franc 100 franc lu mu mën mais yéenam fa la toll am fa la toll dooleem fa la toll adduna kenn amul kenn mënul yàlla am moo mën moo xam mooy jàppale mooy dimbale nit ki ci lépp looy yëngu ci àdduna rawatina wàllum paj danga ci war a am yërmande doomu aadama yi ak am solo man yéene lay liggéeyee ku may liggéeyal damay am yéene di la liggéeyal ngir bëgg sa soxla faju parce que man su ma xool mayu ma may jàkkaarloo doomu aadama muy am métit ma mun koo faj te du ma ko faj su ma xool mayu ma ko ñu bari dañ ma wax ne ma dof yow doo am alal doo am xaalis man la lan mooy alal lan mooy xaalis da nga mës a gis ku dee bañ jël alalam boole koog moom mu dem ci bàmmeel kër yi ngay tabax ni muy rafet bari na de mës nga gis ku dee bañ suulaale ko këram boo dee lu lay topp 7 mètres percal dong ak parfum bañ lay sotti te 7 mètres percal jógewul sa alal ay nit a koy cotiser wala nit yëkkati ko dem jënd ci ko ak parfum bu ñu defal la ko kon lan la doomu aadama am. ah mbokk téléspectateur Somo TV tey lii lañ leen indiloon ànd ceeg ki nga xamante ne dañ doon dégg tur bi rek ñu naan dof ba tey jii seen télé bi nga xamante ne mooy télé askan bi jege askan bi lool fépp fu nga xamante ne rek luy jëriñ askan bi ma nga fa dañuy daagu dox ba foofu mu taw mu naaj mu tàng mu liw ah yaakaar naa dañuy xuus dem ba foofu jëli leen ko indi leen ko askan bi ndax am na njëriñ ndax lii dof wax léegi ku am ñëwal ku amul ñëwal ndax moom li muy def da koy def te yàlla tax ndax nee na lii na ci moom sunu borom ci kàttanam moo ko jël def ko ci moom kon yaakaar naa ne loolu ku ko dégg rek xam nga ne kii wóolu na boppam te xale la te mën na li muy def yaakaar naa ne ndax li ma jot a gis fii ah man day convaincre ma yombul Somo TV it convaincre ko yombul kon tey li ñu gis fii ñun ak témoignage yi nga xam ne bi ñu demee régime ñi mu faj am fu mu jaar ak ñoom ñu taxaw témoigner ko di ay mag di ay ndaw ah yaakaar naa ne loolu ku mu doyul dara du la doy kon nag mu ngi noonu ci beneen numéro ak Somo TV ci seen émission amul nëpp-nëppal jërë ngeen jëf ngeen àndoon seeg seen xarit seen doomu ndey Ibrahima Samba ñu gën koo xam ci Ibou Samb ànd seeg ki nga xamante ne mooy Somo TV ci wàllu caméra bi muy ni ma ko tuddee moom nag mooy jinne caméraman yi laa ko tuddee Somo TV ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon. waaw dañuy santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan ñi dëddu àdduna suñu borom oyofal suuf seen kaw te atte leen ci yërmandeem te bañ leen a atte seeni jëf di ñaan yàlla ñi caabi fayte ginnaaw suñu borom leeral leen ñiital leen seen yoon ba mu leer ba ñu mën a delluwaat seeni njaboot di ñaan kilifa diina yeeg magu aada yeeg imaam yeeg kilifa yi nekk Sénégal yëpp yàlla may leen gudd fan may leen tawféex may leen wér gu yaram ba seen njaboot yi mën leen a jëriñ ba ñu fekkee seen njëriñu njaboot yi waaw te di ñaan yàlla suñu borom rek mu def Sénégal jàmm am fi di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér bu mu mën a àggali liggéey bi di ñaan ku lu kuy kilifa diine ñëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw man nag seen doom mi mënul dara xamul dara may tallat suma loxo di wax képp kuy kilifa rek ci àdduna rek talal naa la sumay loxo te di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram te gannaaw yàlla ak yonent bi maa ngi sant sumay ñaari waajur bu baax a baax suma ndey ak suma baay maa ngi leen di santaat bu baax a baax di leen santaat bu baax a baax te di leen gërëm wasalaam